sa doom. macha allah waaw sama doom la bàyyi loxoom yaa ngi koy gaañ. mën na nekk ci mbedd mi laa ko romb léegi di wax ak moom mu saaga ma. mu saaga ma la. mu saaga ma la sama doom maa ko jur maa ko yor yareew ma ko saaga. saaga ma la yaa ngi dégg li nga wax nii am tegul fenn. est-ce que man am naa intérêt ñëw di la kalaame sa doom te fekk def ma. waaw non man xaw ma te loolu lijjantiwu ma ko man sama doom laa xam. da nga ko war a lijjanti nag. non ban lijjanti yow yaa may lijjantiloo man lu may yaree sama doom yow. non mën na daje keneen ku dul man. te yoon non bul lijjanti loolu yow sa yoon new ci taxawal rek. non man li ma def man loolu laay lijjanti. waaw mais naa nga jubanti sa doom. du yaa may jubbantiloo sama doom te doo ñëw ba sama gàlle nag fekk ma may entraîné nga may grillé. ok sa yaa ngi dégg li ma la wax. te dama bëgg nga génn sama gàlle. du ma génn parce que yoon dafa am. yoon man dama lijjanti yoon lan mooy yoon. man sama doole sama loi nga naan ma yoon. ok d'accord dama bëgg nga génn gàlle bi nga naan ma nga ne. c'est la police. continuer sa làmmiñ bi ngay réer. ñoo ko saaga de man saaga ma ko. continuer wax ji. non sëñ bi xam nga rek. amul sëñ bi. xam nga dama la ne yoon nga ne ma noo sa doole mooy sa yoon. non danga may déglu lépp dañ koy waxtaanee yaa ngi may dégg. Seex bul woote looy def. tegil sa dar bul woote waaye saa yi. allo. agent police Sidi. waa 5 éléments rek laa soxla. waaw loolu jot ah maa ngi fooy de. kaay. jaaral ni. Seex bul def nii tamit gaan lépp dañ koy waxtaanee tamit du doole nga am mooy sa yoon. non du question de loolu mais xam nga da nga ma fekk si ay entraînement maa ngi jégalu demeewul noonu li ma la expliqué rek booy bi sama doomu frère la. da nga ne sa doom la. waaw mais noonu laa ko mën a expliqué tamit xam nga mooy loolu quoi tamit. doom dañ koy yar sinon rek da lay jool. waaw non lu leer. Fodé père kay. non père ñëw leen. kii sama doom la moom problème mu ñëw fii xam nga di teg affaire yooyu moom laa doon waxal mu ne day woo gars yi. lan moo xew la xew. jàmm la. jàmm ju bëri. kii doomam laa romb. waaw ci mbedd mi. waaw muy fo. ma indi ko ci moom ne ko def ma saaga mu weddi loolu. moom la. moo def loolu. non père bu leen teg loolu. lu ñuy teg yow yaroo sa doom. bu fekkee ngeen xaw a ngeen. mujj def intervention sax gaan mais bu leen ñëw di wax loolu. intervention pour lan pour yow. xale bu tooñee du ñu wax ni dafa tooñ. ah non xam naa loolu mais tamit ngeen jàpp si parce que woo na gaayam yi ñu ngi ñëw. gaayam yi. yan gaa yow la kan yow. agent police Sidi. nan dem yow. non bu leen dem. waay bu leen dem bàyyi jàpp leen si waay tamit. non mënu ma leen bàyyi ngeen dem tamit noonu. jàpp leen si loolu jënd ko saa daf mooy yóbbu ko. nga ne. waaw xanaa ay dëkkandoo lañ tamit ngeen seet si loolu sax. ak weeru koor gi nii tamit. mais dama ñëw mu tàngal sama kaw. loolu pour lan la. non dëgg la dama juum dafa ma fekk may entraîné suma yaram tàng xam nga doo comprendre. yow moom sa yaram saa bu tàngee yëf daf ngay def yow. waaw mais doo def yëfi nit. ku baax. tur bi nan la. Sidi. Sidi. Sidi xam nga ma. yow. Sidi sunu kër nga yaroo sama yaay la yar. seen kër ga. sunu biir kër. wax nga dëgg mer ko. waaw. mais Sidi léegi yow da ngaa màgg. waaw kii doo as. xoolal àddina. Sidi takk ni waay. ah. waa as ana sama yaay. maa nga fa. maa mu ngi ci jàmm. mi ngi ci jàmm bu baax. ah man de damaa duggoon université. waaw. temps bi ma génnee. waaw. ma demoon école. dëgg la. école police. ah école police. looloo tax ma xaw fa raar lool. ndeysaan. mais sama yaay. bu baax a ngi noonu. dëgg la. Fodé. kii ci sunu biir kër la yaroo. xoolal lii rek. mu doon ku neex a nekkal. ndeysaan. ku amul jafe-jafe àdduna. ndeysaan. tey dama ni lii xew nii lu yàlla nar a rafetal la. dëgg la. ak weeru koor gi nii. noppi yow. amoo loo wax. déglu rek yow yow. lu yàlla nar a defar day rafet rek. xam nga ni kii buñ ci yamut woon tey jii. baax na di nga takk numéro 10. 10e directement nga jëm. d'accord naa tuutigul. waaye nag Sidi man sañ naa laa ñaan. ndax kóllëre gi nu yàlla boole. te su ma la ñaanee di nga ma may. dëgg la may ñu rek yow. mais woo na gaayam yi wax. yow noppil. ay yow mu ne dama lay door bang lay doon yow. maa ngi jégalu. may ma Sidi. mën naa la ko may. ndeysaan. waaye kii. ni ma accueillir baaxul. te bu fekkee ne ay mbokkam ngeen. war ngeen naa mun a wax ak moom mu changé doxalinam. ndax sa yaay moo ma doon dénk leen. naan ma doom ma ne ko naam. mu ne ma butéel li mu def loolu la kubéer bi di xeeñ. dëgg la te booy bi ni ma ko fekkee ci biti. noonu laa fekkee ci moom la ci moom mi la. moo gën a nëb. mais comme ñaan nga ma dinaa bàyyi lépp ndes sa jëmm ji. dimbalee ma loolu. moom daal lépp rek doole la koy defee lépp rek doole. àdduna xel mooy liggéey. mais du doole. leen ko rek dëgg la. jugul waay. ay mbër. allo oui. agent police Sidi.
waa intervention mën nañ ko annulé ah. jërëjëf merci. yal na la yàlla fay jërëjëf. gis nga lii da lay wan ne àdduna dégg xool ko muy ŋaññiral di mel ni jar bu meññi sama père xamoon nga ko keroog. àdduna du doole de dëgg la yow sa lépp